nena nga rafetel sa diine mooy lu bon boo ko naree def bu ko def mu donte wér nga donte kenn gisul la ndax da ngay xalaat ni yow boo gisul yàlla yàlla ngi lay gis. Kon nag li xew léegi fan yi waxuma la sax xale bu ndaw sax amuloo droit saaga bi jullit amul droit saaga xale bu ndaw waxatuma téléphone gis ngeen léegi nit ñi télévision yi saagayante xasteef yàlla wax na ko gaa demiraamu inna yaatam gaa demiraamu seen mu ko sinen mën a lanni inna baada lanni ismu wala tajasasu wala tabaadukum baada ayuxibu axadakum axadukum an yaakula laxma axiihi mayitan fa karitumu gis nga Sénégal leneen ñuy tam nit naan diw dëmm la day lekk nit mais yàlla moom dafa tam kuy wax lu bon gis nga képp kuy wax lu bon dëmm la tamuma la de yàlla moo la tam ay waxibu axadum an yarrahman kuy wax nit lu bon kuy jëw nit ku koy sosal ay mensonge yu wër ku koy xalaatal lu bon ku koy fexeel lu bon rek yàlla nee na dëmm nga dafa mel na da nga jël meddi sa doom bokk doomu aadama rey ko ba noppi lekkoon muy meddi kon ak mbokk yi nanu moytu wax lu bon wax lu bon nag n'est pas l'islam du l'islam xanaa feneen la waaw wax lu bon du l'islam waaw man kaani yomit billahi wal yomil axir fal yaqul xayran aw li yasmut yéen di daal nee ni jullit lu baax rek moo woon génn si jëmm yi ñëpp bu dee lu bon rek na bëgg ko beneen xadis ba ma nga naan même boo amee sa bopp jullit bu dee nga xam ne moo yëesoon si àdduna war na ko wax lu bon sa bopp mu dee même bu fekkee woon sàcc la woon wala muy def lu yàlla daanu tere dëkk si ba yowmal xiyaam amuloo droit wax lu bon ndax ñu leen def attention muj du rafet yàlla rek moo ko xam xam na benn laay boo xam ni àddinaam yëpp daf ko dund si mooy yàlla mën a xamu nuwaas Abdoulaye xam na ko shaayir bu mag la woon grand poet très fort am na benn bi ñu tëkk kaso mu gestu si frontière kaso bi gis benn picc picc mi di jooy mu taalif daa ne aqulu aqulu wa qad naaxat bi qurbi xamaamatum ayaa shaarata ayaa shaarata hal tashcuruuna bi xaali maada alhawa maada alhawa ma ruqti taariqat annawa ولا خطر منك الهموم ببالي أيضحك أيضحك مأسور وتبكي طريقة ويسكت محزون ويندب سالي لقد كنت أولى منك بدمع مقلة ولكن دمعي في الحوادث غالي سأشترى أبني سكوي ما نأفر اختصار رزمي تفوت نسبة من بيتي مؤمن وانسكاسة بيتي من دجاي mu naan ko yow waroon cee ndax yow am nga sa liberté man mii tey ñu tëj kaso maa waroon jooy ni mosuma gis koo xam ne mi ngi liber di jooy man bii nga xam mën a tëj kaso mooy jooy loolu kenn mosumit wax si nag ay mooy arab yu extraordinaire abu noise boobu bii dundam diiran dafa daan mooy yàlla caaxaan rek lépp lu yàlla tere ma nga sa woon wante bi mu génnee àdduna benn borom xam-xam bu naa Ibrahim Adam wala yu la woon am na ñu ko jéeg wala yi gis Abu Nuwas ajjana jéeg gis ko ni ko Abu Nuwas bul dem poñe ko ni ko yow naa nga dem ba dugg ajjana kàccoor bu mel na yow ñu ko dama poñe yàlla yàlla dugal ma ak mu ne ko poñe yàlla mu ne ko waaw waaw mu nga naa nga poñe yàlla moom shaayir la gis nga si si aram boobu si poésie yu rafet moo tax yàlla dugal ko àjjana mu ne ko yaa rabbi in kaana junub bi kasratan wala qad alimtu anna afwaka aadam ila kaana la arjuka ila muxsinun tu bi man yaluudu wa yastajiru mujrimu waaw dan ni yàlla kàccoor laa de waaye sama bakkar bëri bëri yëpp jàng naa ba xam ni sa yërmbale ak sa yërmbale moo jiitu sama bakkaar ndax yàlla moo ko wasa wa rahmat yi
وسعت كل شيء مون غنا ماغ لاي نيان لوخاي موني يالا نك مانو ما جاخال يو كوم ميل نيو عبد الله السال ولا نيوم جيري نيت ني باخ ني رك غاي جيغ كاتيور يي ميل نا مانو كوم جيب كاتو مان نيس نك وار نيرم كاتيور يي نيكو نك ماغ لاي نيان يا واخول ني نيان لا sama loxo bi nak ma ñaan may balu di ma defal yëpp bes booma wuy nangule xamma ku may nangul ko de torox naa ni ko nag am na benn arme bu ma dese yëpp nag si wayu daf ko wayu way mu neex ni ko nag léegi am na nag benn atu bu ma dese mooy yaakaar araja u yàlla moo ko waxoon ni ko nag yàlla ni may kàccoor yëpp jullit laa nag gis nga julli c' est très important julli aasi moom la al muslimu la aasi julli boo xam day mooy yàlla moo gën ku dul julli donte sax mooy loo yàlla waaw kon nag ñun comme que julli lanu lanu tuddee sunu bopp lu rafet rek lanu war génne rasulullah sallallahu alayhi wa sallam jox nañ si exemple julli warul xaste julli warul xulóo julli warul wax lu bon même boo mënee fu ñu waxee lu bon nga jóg dem seer sallallahu alayhi wa sallam lu nekk yekk nañ ko ba si alquran jàngeen ko ba yàlla di ko défendre ñu naan majunoun yàlla nuun wa alquran wa ma sunuunte bi neexmata rabbika bi majunoun ma anta bi neexmata doxul de doxul de yéen a dox bàyyi leen jàpp xas nañ ko ñu ni def kasaab la rasulallah li nga wax yëpp di dëgg da ngay wax rek da ngay meew rek yàlla di leen meewul de pour wax rek yàlla défendre bañ nañ ko amatul nag luñ koy xase ñu xam nga rasulullah sallallahu alayhi wa sallam amoon ñëpp doomi góor ibrahima abdallah ak waaw xaasim ñu ne waa nanu bàyyi bu ñëpp doomi deewee bu nu deewee rek mu jeex yàlla te mu lu am ko doon ndax ñu noppal si moom moom na noo si inaa atinaa ka gawaara wa salli li rek wan xar inna sa wal abtar al abtaru si lugal arabien mooy koo xam ni amatul bu deewee rek ñu fàtte ko waaw moom la moom la alquran indi si yusikumullah sur nisa moom la ben ka rajul kalaala de rajulul kalaala kalaala mooy koy xam ne amatul doom amatul waa taxandeer mooy kalaala mais yooyu yëpp pour nga xase rek yàlla la inna shaniaka wëlumter yàlla ni déedéet ñooñu di la wax di la xas naan la abter de doo abter de moo tax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ba tey ji al ulamaa wa rasatul anbiya kon nag koo xam ne borom xam ñoo lay donn doo abter kon nag mbokk yi nanu moytu réseaux sociaux yi li arab naan silaahu zul xaddayni waaw fàkk ñaari boor mën nga si jëriñoo bu baax réseaux sociaux yi parce que tubaab bi bi ñu ko man 71 bi ma demee en France à Paris si la jikk gis ordinateur tubaab bi dañ koy jëfandikoo mais nekk nag si ordinateur yi wala nga nekk si réseaux sociaux yi di wane si ay awraat yeneen ak yeneen yooyu musiba la gis nga tubaab yi indi wuñ fi dara xam-xam bi fi leen ko fekk lu ma jaaxal actuellement ñu ngi ci le numérique actuellement ñu ngi wax le numérique te numérique ba mu ñëwee nee na lu kulli cheyin bil arqam aw yusbihul arqam mooy le numérique ba alquran indee lu tey gis nga nag bu leen kenn nax alquran dafay dem ak jamono ba yombal xiyaam yàlla moo toog si alquran